أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا على دار الأرقام، yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan. seen mbokk Mor Binta Mbub ànd ak yéen ci seen tafsirul quran daarul arqam. suñu borom ni waati Allah topp leen yàlla wa rasul ak yonentam wala tanaasaw te bu leen xëccoo fa tafsalo kon ngeen yonjax kon ngeen nëbax. xëccoo baaxul ci mbooloo day xaña kartan wata sabat kon mu dem réewkum seen kartan. wasbiru muñ leen inna allaha naka bur yàlla ma asaabiran nag way muñ ña. wala takoona bu leen nekkal la siina mel ni ñi nga xam ne xarajoo génn nañ min déerihim tukkee ci seen kër ya bataran ngir rëy ngir fooy war yaa nasa ngir salu nit ña te kook mooy Abu Jaalin ñam àndaloon. waaye su doona ñuy mëdd an sabilillahi ci yoon yàlla. wallahu bur yàlla bi ma amaloona li ñuy jëf mooy tun aji peeg la. way seen fàttaliku ba mu rafetalee lahum ñee leen seytaanu amalum seeni jëf. iblis nga leen di ñaax di leen encouragé yéen nekk ci dëgg. Muhammad ak ñu àndal duñu dem fenn nekkuñu ci dëgg. waxaala iblis ni laa xaal bi déet aji not lakum ñeel leen al yawma tey mina naasi ci nit ñi mu ne kenn du leen mënal dara. lu tax way ne na kon jaarun dëkkandoo laa wala boog jaarun aji dimbali la lakum ñeel leen. daal di moom nekk chef de quartier askan wa moom la soppi ku yor jëmmam moom iblis. jàpp ci loxob kilifa ka ni leen man maay ki leen di dimbali tey kenn du leen gañe. waaw waaye day Aji Malik wax na ni radiyallahu anhu wala tajab yawmal badri jaahu junudullahi min amrin mu'in. waaw waxat samiat sahabatu xawla jibril ya aysuma aqdim bil masun. nee na bul yéemu de wa yawmal badri bisu badar soldaar yàlla yi dikk nañu de. saaba yi dégg nañu wax jibril bi mu ne tëll ci asamaan si ñu jëm rek xaj ji fasam yaa aqdum yaa aysum aqdim avancel. waaw ba mu ko xajjee rek iblis daal di teen kàddu googu mu daal di seen malaaka yi cëppi moom la yàlla ne wala mataraati ba mu jàkkaarloo alfiataani ñaari kuréel ya naka sa dellu na ginnaaw alaaxi bay ci ay testenam. iblis yaakaar nan bu fa nekkee di wëlbatiku di daw sax malaaka yi fekk ko fa marche arrière la génne mbooloo ma. waxaala mu ni inni nakoon barihun aji dañ laa ba set min kum ci yéen ñii ma doon dama leen di dimbali. inni yéen naka ma aray gis naa maa la taraw na lu ngeen gisul. wax na dëgg. waaw est-ce que xare boobu gis nga ni ko sëñ Aji Malik tudde ca fii nga xam ne mooy noon ya dikk googu noonu la ko sëñ Tuubaa tudde ca jës bu radiyallahu anhuma. waaw wa fihi moo iswaradu xaliduhul mu majjadu jibrilu nihama sanadu ba waxa jawaadi say sami. gis nga ko foofu la ko tudd ci jës bu moom it mu ni inni naka ma axaafu ragal naa laa yàlla ragalu yàlla ne daa bañ a alko wala bur yàlla sadi xaaj taru mbugal la. is yàqul fàttaliku ba muy wax almunafiquna nafiq ya wala si ne ak ñi xafiquloo bi nekk na seen xol maradun feebar xarra war na aulaahi ñii diinum seen diine ba ñu amee mbooloo mu néew mi rek di xeex ak mbooloo mu bari. wa man yatawakkal yàlla ni képp ku wàkkilu àlallaahi ci yàlla fi inna allah nag bur yàlla moom yàlla asisun ku tet la kii mun aji xarañ la. walaw tare doonte gisoon nga yow Muhammad wala yow mi jàngal Alquran is yatawafa jamono ba muy faatu
la si na kafaroo gaa yi weddi ba muy faat la si na kafaroo gaa yi weddi almalaykatu malaaka yi boo gisee fu yéefar di dee yadribu ni ñuy dóor wuja am seen kanam ya di dóor toj kanam ya ak bolde ya waat baarahum ak seen suuf ya muy xur ginnaaw ya naan leen sooxo muf leen asaaba laa riixi mbugal gi nga xam ne aji lakk lay doon saalikum loolu li tax ngeen di dee noonu bi ma xaddoo mi ngi sababa ci la mu jiital ay diikum seeni loxo war na laa naka bur yàlla laysa bi salaamin den may tooñaa kon moom yàlla lil abidi ñeel jaam ñi lu waay dajal rek moom daal la waxkat ba doon wax daal baaxu waay boppam bonug waay boppam boo guddeew fan xam ca dara waaw waaw ku topp sa bakkan daal def loola neex loola yàlla sant nga lànk lum la tere nga bañ boo demee ba ci sukuraat da nga xam ni waxkat boobu lim wax dëgg la nee na kana bi ali firawna ñu mel ne aada ñooñ firawna ji rek wala seen min xam ne gaay leen jëkkoon kafaro wee dinañ bi ayatillahi ci ay yàlla yi faaxa sa umu jàpp leen laaw yàlla alag leen bi sunoo bi seeni bàkkaar inna laa nag wal yaa xawiyun ko am kattan la moom yàlla sadidul iqaab aji tar ak mbugal la saalika loolu bi anna allaha naka yàlla lam yàkku nekkul moom yàlla mu xayran di soppi néematan xéewal goo xam anamaha xéewale woon na ko àla xawmin ci nit ata yu xayru mbett ñu soppee maa bi anfusihim li nekk seen bopp yàlla subhanahu wa taala yonent bi ne ko am kersa la aw nit nu ñu mel ci mbaax ak ay jëf yu baax ba yàlla xéewal leen xéewal yàlla xéewal googu ne am naa kersa ci dindi ko nocci ko te ñoom defuñu lu ko waral ba tax na yonent bi nee na fa ni amu xéewal yëpp taati minallahi bila sabab day jóge ci yàlla dikkal jaam ci amul sabab waaye wasal bu ha rekki ga nangu ga ko yàlla nangu nag ca kam ko joxoon yakunu bi sawil maasi mën naa nekk ci mu moye ko yàlla nangu ko waaw waaw noonu rek waaw wax na la samiun yàlla day naka yàlla neen sami na dégg laa lim na xam la kàddu bi àll firi na mel ni aajo ñooñ firaaw na wala si mu xam ne gaa yi leen jëkkoon kaso ba wedd nañ bi ayaati rabbim seen ay borom fa alak naahum nu alag leen di sunoo bi seeni bàkkaar wa axraq naa nu labal ala firaw na ñuñ firaw na wa kullun képp kaanu nekk nañu saalimiina di way tooñ inna charra dawaa bi naka kees ji daaba indallaahi fa yàlla la si kafaroo mooy gaa yi weddi foom laa yóbbi noonu du ji gëm ñooñu day àlla si ma ñu ahat ko lërente nga minum ci ñoom su ma yan ku doon topp ñu firi aadawum seen kolëre fi kulli maratin ci bépp yoon woom laa taqoon duñu ragal yàlla waaye am na lu ci yàlla y dégle te ñoom dañ doon wax naan naanu sumun bug yun fahum ama jaa bihi muhammad ñuy bàkku ci biir xare badar waaw naan muhammadun abayna wa amruhu xalayna wa diinuhu wa muhammadun xalayna wa amruhu abayna wa diinuhu xalayna sunu muhammad daal bañ nañu ko diineem ci boppam itam lànk nañ ko mbiram lànk nañu ko naan naanu yun sumun yun bukkum ama jaabi muhammad tax nanu lu nanu gumba nanu ci li muhammad indi ñu koy bàkko yor seenu drapeau waaye badar li ñu leen rey ñoom ñooñ yàlla ne kon kees ci daaba luy dox ci kaw suuf rek mooy gaa yi weddi yàlla waaw fii ma tasxafanahum foo leen fekk ndem fekk ngeen fil arbi cib xare ñi firil kolëre fa sarit teqaleel bihim ci ñoom man xalfahum ña ci seen ginnaaw na nga leen teqaleeg ñi ñu bokkaloon laalum ndax le sakkaroona ñu waaru waaye ma taxafana ndem ragal nga nag min qawmin ciw nit xiyaanatun wuruj boo amee ñu wala rente yow ba yàgg nga gis ci ñoom mandarga yu wuruj fan bi sànnil ilim ci ñoom kolëre ga ala sawayin ci yamoo balañ laa tuumaal inna allah nag wa yàlla yuhibbu du bëgg alqaa'iliina way wuruj ñi
wala taxsibanna bul jort la si na kafaroo gaa yi weddi sabaxoo raw nañu ña raw keroog ca badar ak fudul badar bul yaakaar ni raw nañ ma de inoom na ko ñu laayoo ji sono duñu raw mukk mun ñu ma lottal waaye du na ngeen préparé loom ñe leen mastatantum lépp lu ngeen man min xuwatin ci force ci kattan min ribaatin xayli ci yeew ay naaru góor yefal ko wut ay ngànnaay di leen tuglu na ngeen def lool turhibuuna ngeen di tiital bii ci moo addu wallahi noonu yàlla yi baat boobu la saay-saay indee li nga xam muy irhab muy terrorisme ci alquran santaanewul terrorisme dani na ngeen préparé jënd ay ngànnaay yafal seeni naaru góor yore ko ci seeni kër ban noon yi tiital leen ko xam ni ñii kat ku dal seen kaw da nga gis dara waaw turhibuuna bi addu wallahi noonu yàlla yi addu ko ak seen noonu waaxarina ñeneen ñi min doonim ci lu dul ñoom laa taalamuunahum xam leen allahu yàlla yaalamuhum xam na leen waaw gis nga noonu li gën a doy waar mooy bi nga xam jàkkaarloo moom waaye bi nga xamul nag gis nga li yàlla wax moo tax foo toll rek del lancé foo toll rek contre x waaw del préparé di ñaan yàlla sàmm la ci la ngay jàkkaar lool ak li nga xam ak li nga xamul moom la ñu yàlla junj fii wa maa tunfiqu min shay'in lépp lu ngeen dépensé ci dara fii sabilillahi ci yoonu yàlla yuwaffa def na ko matal ilaykum ci yéen waaw pay ga wantu mi laa tuzlamuun def leen tooñ def leen wàññil dara ñooñu nga xam ne nag ay yëfar lañu ween jana woon dem jeng nañ li salmi jëm ci jàmmoo fañ na jengal laa ñeel jàmm ja ku la ne kaay ñu juboo bu ko ne duma juboo wa tawakkal te nga wàkkilu àlallaahi ci yàlla nit ñi yonent bi yàlla da ko ne woon del nangu seeni saayir baatin bi ngeen bàyyi ma ko innoona ko wa sami aji dégg la alalim aji xam la yàlla daari la xam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim